bëgg quoi. tonton Pape Cheikh man mun naa nekk sama kër 1 mois sama nekk su ma ko génnee café laa tàngal dugal sama saal sax duma fa toog. Pourquoi? wallahi asim sama saal sax duma fa toog. Tu as pas damay préféré damay fay lampe yi xëcc rideau yi à chaque fois boo duggee sama nekk da nga yaakaar ne guddi moo jot. pour naa toog seetaan Netflix suba ba ngoon man damay naan Netflix dama yaakaar ne pour man lañ ko defar suba ba ngoon damay seetaan télé sama téléphone su ma la ko joxee nii boo ko tijjee doo fa gis xarit bu may waxal bu amee ñaar lay nekk wala kenn samay xarit sax xam naa ne maa ngi leen di jégaluwaat sax parce que am naa distance sama diggante ak ñoom te duñu xam le pourquoi. dañu jàpp ne peut-être que li ma nekk léegi célébrité moo tax ma leen di daw wala dara alors que yow dafay am benn peur bu nekk ci yow doo mën a dem te boo sañoon à chaque fois da ngay nekk seen wet da ngeen di ànd da ngeen di waxtaan et tout te xale laa aussi dama war a def yi fu xale génn comme samay moroom foo kafre munoo ci dara